salaamaaleykum wa rahmatulah. Mouhamed Gueye naa defaay mbaa yaa ngi si jàmm. waaw loo xam si daaw bi nag fu mu ne lii nga xam ne ñu ngi koy jógal nii di yee si doomu aadama yi fu ñu taxaw incha allah. alhamdulilah macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. léegi bagage bii ngay gis nii. booy xool doo gis lenn lu dul yàlla sàkk rek ngay xool fii. waaw di nga si gis ay béjjën ay petta wala ay ndom wala ay kuus lii yëpp bagage si njabar la. te njabar dafa nekk li nga xamante ni. yàlla amul benn ndaw li nga xamante ni mos na ko jàngale ci kaw suuf. te day tax aussi nga bokkaale ak sa borom. di bokkaale moom la yàlla ni du ko jéggale. dina nee na dina jéggale bépp bakkaar si jàmm bu ko soob ba mu des bokkaale. su ko defee boo taxawee di wax yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin yow rek la ñuy jaam yow rek la ñuy sàkk ndimbal fekk yaa ngi lenn ci lii ñu taxawal fii doo wax dëgg yàlla du la mën a wuy si loolu yaa ngi dégg mais nag bu nekkee pare nga pour génn ci lii complètement da ngay wéeru ci yàlla su ko defee yàlla dina la téyel boppam kon lii bagage la boo xamante ne nii jaam bi bu xamoon fu muy taxaw da koy sori parce que loraange la gën a jëriñ ko loraange la lay indi. te boo xoolee lii tamit boo xoolee lii. voilà boo xoolee day nuróo mbalis. voilà mbalit lay nuróo. day nuróo mbalis. voilà te amul benn njëriñ. mbalit la sax amul benn njëriñ. parce que ñàkk ko xam rek. parce que lii ay bagage la yoo xamante ni dañ ci connecté jinne rek. maanaam jaam yàlla boo xamante ni ay bagage lay def pour man ci woo seytaan du ma wax sax jinne parce que am na ay jinne muslim. léegi nag seytaan ànd ak seytaan ci doxalin la maanaam ci gàttal. bagage yi ànd ak seytaan ci doxalin. te yàlla nee na inna kayda seytaan kaana da'iifan seytaan bu néew la. kon ànd ak moom ci doxalin moo tax mu am si ñun doole nit. ñu wàkkilu ci yàlla jël seen bopp jox yàlla seytaan amul ci ñoom benn bunt. loolu la. waaw léegi ñi nga xam ne nag ñi nga xam ne dañuy bind affaire asraar yooyu. waaw ku xamul dara du ko bind du ko def de. mbirum aslaar boobu. waaw ñi nga xam ne dañoo jàng ba xam. waaw di bind aslaar boobu. waaw ñooñu si boppam. ñoom ñoo gën a yées ci kaw suuf. parce que ay nit la ñu woon yoo xamante ni yàlla daf leen tànnoon pour ñu taxawaayu yonent waaye nag taxawawuñ ko dañoo mujjee di réeral nit ñi. ba sa des mooy da ngay gis ci yenn mbind yi ñu lay wax xaatimi yonent yàlla Suleymaan. xam nga yonent yàlla Suleymaan mosul am ab xaatim. parce que yàlla nee na wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiina kafaru. kon shayaatiin yi ñoom ñoo nekkoon doon yëngu si bal xaatim yooyu. léegi kon ñi nga xamante ni jàng nañu alxuraan ba mokkal def aslaar bi nañu xam ne ñooñu noonu ñoo ànd ak shayaatiin ya doon def mbir si jamono yonent yàlla Suleymaan waaw loolu la. te képp ku leen topp aussi dinañ la yombalal yoonu safara. incha allah jërëjëf salaamaaleykum.